أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ذي الفضل والإنعام، ما زال يوالي على عباده في شهر رمضان المبارك فضائل ومميزات وخصائص خاصة في هذا الشهر. وأصلي وأسلم على نبينا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، أفضل من صلى وصام، وعلى آله وأصحابه البرر الكرام، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bokk jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di sant yàlla subhaanahu wa taala te di julli ak selmal di ñaanal suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko yàlla dolli waamee xéewal te jàmmal ko te yokk ko muccal moom ak njabootam ak saxaaba yi ko toppoon yépp. di wax ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ko dul yàlla subhaanahu wa taala, moom dong moo yeyoo jaamu, amul leen luñ koy bokkaaleel. waaye di seede ne kii di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndawal yàlla la, di jaamu bi yàlla subhaanahu wa taala moo ko yónni, jox ko risaala, def ko muy ab yonent, warloo ci ñu topp ko, dëggal ko, gëm ko. yonent boobu nga xamante ne ni moo gën ci képp ku julli, waaye moo gën ci képp ku woor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la gën, moo dàq woor, moo dàq julli. yàlla na ko yàlla jàmmal ak saxaabaam yu baax ya ñu tedd ña ak képp ku jaaroon ci seen yoon. gannaaw loolu ñu ñëwaat ci suñu waxtaan di ngëneeli koor ak i jagleelam. tey di suñu tomb juróom-ñaareel, ñuy waxtaan ci xadis bu am solo di xadis xudsi. yàlla subhaanahu wa taala nee na: kullu amali ibnu aadama lahu alxasanatu bi ashri amthaliha ila 700 dicf illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bih. taraka shahwatahu wa taamahu wa sharabahu min ajli lissaa'imi farxatan cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi wala xaluufu fami saa'imi atyabu cinda allahi min riixil misk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla subhaanahu wa taala nee na, mu nekk xadiisu qudsi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di toxale ci boromam nee na yàlla azza wa jalla nee na doomu aadama bi day mbooleem jëfam ñeel na ko, bépp yiw bu mu def man yàlla dinaa ko fulandi fukk yu mel noona ba mu àgg ci juróom ñaar téeméer ci ay ful ba mu des koor man yàlla subhaanahu wa taala maa koy fayal sama bopp jàmbi. kon koor bokk na ci jagleelam mooy kenn xamul fay gi yàlla subhaanahu wa taala dencal jàmbi ëllëg ngir nar ko fay, parce que yàlla moo koy fayal boppam. yeneen jëf yi leeral na ne ko la koy fulande, waaye koor nee na man yàlla man la ñeel ëllëg, man maa koy fay. lu tax? nee na parce que sama jàmbi bàyyi na bànneexam ci wàllu lekk, ci wàllu naan, ci wàllum pëy, waaye loolu da ko bàyyi ngir man rek man yàlla subhaanahu wa taala, da koo def rek te yàlla subhaanahu wa taala tax. kon mu nekk xadis boo xamante ne nii day tettale lii nga xamante ne ni moom mooy sellal gi nga xamante ne ni moo ne ci koor. mu nekk sekkare bu nekk diggante jaam bi ak boromam subhaanahu wa taala. mu nekk xadis boo xamante ne nii bokk na ci xadis bi gën a leeral jagley koor ak i ngëneelam. boroom xam-xam yi bi ñu ñëwee di leeral xadis bi ne mbooleem jëfi doomu aadama moo ko moom ba mu des koor yàlla subhaanahu wa taala moo ko moom, moo koy fay. andi nañ ay tontu ci lu jëm ci xadis boobu noonu nga xamante ne nii yàlla subhaanahu wa taala dafa jël koor dal koy jagleel boppam ci mbooleem yeneen jëf yi nga xamante ne nii jaam bi da koy jëf. borom xam-xam yi indi nañ ci ay tontu parce que nee nañ ëllëg yeneen jëf yépp dinañ ci
dabu ki nga xamante ne ni mooy jaam bi c'est-à-dire nit ki bu fekkee dafa tooñoon ay nit wala mu yore leen ay bor yore leen ay àq ëllëg yàlla subhanahu wa taala day jël ci ay jëfam faye ko kooku nga xam ne tooñoon na ko wala kooku nga xam ne yoroon na ko bor parce que ëllëg yowmal xiyaam amul xaalis amul leneen ay jëf yu baax ci leen ni bu fekkee ameel nga nit àq ci say jëf yu baax lañu jël fay ko bu say jëf yu baax jeexee ñu jël say jëf kooku ñu jël ay jëfam yoo xamante ne ay ñaawteef la ay jëfam yu baaxul xëpp la ko ba say jëf yu baax jeex yàlla subhanahu wa taala sànni la safara kon yàlla ñu yàlla musal ci àq doomu aadama yi lu jar a bàyyi xel la yenn borom xam-xam yi ñu ne koor bokkul ci loolu koor yàlla subhanahu wa taala da koy dencal jaam bi yàlla dina jël ci jëfi jaam bi yépp bu fekkee amaloon na nit ñi ay àq ba mu des koor yàlla subhanahu wa taala daf koy dencal jaam bi dara du ca manqué mu fay ko ëllëg bokkul ci jëf yi nga xamante ne ëllëg yàlla subhanahu wa taala dina ci jël di ko fayee ak yi nga xam ne jaam bi yoraloon na ko ñeneen ñi yàlla subhanahu wa taala du laal ci li nga xam ne moom mooy koor waaye yàlla subhanahu wa taala daf ko koy dencal même bu fekkee tooñoon na ay nit wala yorel na yeneen nit ay àq ëllëg yawmal xiyaam jëfam yi ñu jël bokku ci moo tax borom xam-xam yi ne loolu tax yàlla jagleel koor ngëneel yooyu noonu bokkul ci li nga xamante ne jëf yi nga xamante ne ci dañ ciy jël di ko jox ñeneen ñi ci tuyaaba yi nga xam dañ koy jël di ko jox ñeneen ci jëf yu mu jëfoon ndaxte ci beneen xadis boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi leeral ëllëg ne nit ki dina ñëw ëllëg yawmal xiyaam andi ay jëf yoo xamante ne nii jëf yu màgg la yoo xamante ne nii jëf yu baax la yoo xamante ne nii toll na ni ay montagne ci rëy ak ci ak mbaax ci ay jaamu yàlla ci ay julli ci ay topp yàlla subhanahu wa taala waaye bi ñu ko xoolee fekk nañ mu saaga kii dóor kii am ak kii problème tooñ kii jël alali jàmbur joo xam ne lewu ko def lu xaraam def loo xamante ne nii aqu yeneen moromi jullitam la bu ëllëgee yàlla subhanahu wa taala yi jëfam yu baax yi lay jël surtout ci ñi nga xam ne dañ doon jëw di def loo xamante ne ni ay aqu jàmbur la di tàbbi ci deru jàmbur yi ëllëg yàlla subhanahu wa taala ay jëfam yu baax lay jël daal koy jox ñooñu nga xamante ne ni tooñoon na leen yoreel na leen àq booy jëfam yu baax jeexee ñu jël ñaaw teefi ñooñu nga xam ne yoreel na leen àq ñu sànni ko ba ay jëfam yu baax jeex yàlla subhanahu wa taala sànni ko safara mu nekk xadis boo xam ne xadis bu wér la kon yenn borom xam-xam yi nee na koor du dugg ci loolu jëf yi nga xamante ne moom lañu jël ëllëg bokk na ci kon bi tax yàlla subhanahu wa taala ne koor man maa koy fay yeneen jëf yépp doomu aadama moo ko moomal boppam waaye koor man yàlla subhanahu wa taala maa ko moom kon yeneen borom xam-xam yi tontu yi ne li tax yàlla subhanahu wa taala wax ne koor moo ko moom mooy ne koor bokk na ci jaamu yàlla yi nga xamante ne nii dafa am ixlaas bokk na ci jaamu yàlla yi nga xamante ne nii dafa am ixlaas ak sellal jaam bi ak yàlla rek ñoom ñoo ko xam lu wuuteeg yeneen jëf yi nga xamante ne day feeñ nit ñi dañ koy gis waaye koor jëf la joo xamante ne secret la diggante jaam bi ak yàlla subhanahu wa taala moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi koor man yàlla subhanahu wa taala maa koy fay man maa ko moom nit ki dafa bàyyi bànneexam bàyyi bànneexu ci wàllu lekk ak wàllu naan waaye bàyyi bànneexam ci wàllum pëy ñeel yàlla subhanahu wa taala kon mu nekk jaamu yàlla goo xamante ne nii jaamu yàlla gu am ixlaas la parce que nit ki bu wooree kenn du xam ndax woor na ku dul yàlla subhanahu wa taala lu wuuteeg yeneen jëf yi parce que nit ki buy saraxe dinañ ko gis buy julli dinañ ko gis buy dem màkka dinañ ko gis buy def yeneen jaamu yàlla dinañ ko gis waaye koor kenn du ko gis ku dul yàlla subhanahu wa taala moo tax mu amee jagoo yooyu noonu kon koor ki koy def dafay ànd ak li nga xamante ne mooy sellal te yàlla subhanahu wa taala rekk tax kenn du ko gis ku dul yàlla subhanahu wa taala yéen borom xam-xam yi indi nañ yeneen tontu waaye yooyu moo ci gën a siiw kon loolu mooy jagleel koor mooy ne yàlla subhanahu wa taala daf ko jokk ci boppam ne asawmu lii koor man la ñeel man yàlla subhanahu wa taala maa ko moom maa koy fayal sama bopp ndax sama jaam bi bàyyi na bànneexam ci wàllu lekk ak naan ak ci wàllu sëy ñeel ma man yàlla subhanahu wa taala sellal te man rek ma tax man yàlla subhanahu wa taala après mu ne jaam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne aji woor ji am na ñaari kontante bu njëkk bi mooy bu wooree bàyyi lekk ak naan ba dog jot ndogoom ñëw mu ndogu loolu kontante la mooy joxe na jaamu yàlla ba heure dagg jot mu dagg ko ak lekkam teru nee na loolu kontante la nee na beneen kontante bi mooy bu dajeeg yàlla subhanahu wa taala yàlla ñu yàlla may ñun ñëpp ñu daje ak yàlla subhanahu wa taala muy lu rëy rëy
daje yàlla ak gis yàlla subhanahu wa taala moo dàq sax aljanna. kon loolu bokk na ci jagley koor mooy ne ëllëg yàlla subhanahu wa taala mi ngi dencal beneen kontantek aji woor ji mooy dajeeg jalla jalaaluhu rabbuna azza wa jal. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wala xaluufu fami saa'im, lii ngat gi nga xamante ne moom mooy génn ci di toxoo ci nga xam ne moom mooy gémmeñu aji woor ji nee na moo gën a sell ca yàlla subhanahu wa taala lii nga xamante ne moom mooy odooru misk. nit ki bu wooree ba bëccëg jot wala ba doog di waaj jot li nga xamante ne ni ay mbir la yu jóge ci mbaq gi di yëg ci gémmiñam day xeeñ ba nga xamante ne nii ñenn ci mbindeef yi boo leen jegee dañuy jàpp ne lii ngat gu neexul la, waaye ngat googu noonu ni mu mel ci mbindeef yi bokk yàlla subhanahu wa taala ngat googu moo gën a sell ci moom li nga xam ne moom mooy misk. te misk bokk na ci parfum yi nga xamante ne moom la nit ñi gën a bëgg, moo nekk parfum bu am solo, parfum bu neex lool. waaye lii génne ci gémmeñu aji woor ci moom la yàlla subhanahu wa taala gën a sopp gën a bëgg ci li nga xamante ne moom mooy riixu misk. kon gis nga jagoo bi nga xamante ne ni koor jagoo na ko ak ngëneel bu rëy boobu noonu mooy yàlla subhanahu wa taala yi génn ci gémmeñi ki woor sax moo ko gënal li nga xam ne moom mooy moo gën a sell ci yàlla subhanahu wa taala lii riixu misk, ndax ngëneel koo xam ne koor am na ko ak dayo koo xamante ne nii koor am na ko. kon li war si jullit bi, li war si woy gëm ji mooy mu xënte lii nga xamante ne mooy occasion bi ko yàlla subhanahu wa taala defal. yàlla subhanahu wa taala lii mu ñu xéewaleel may ñu ko te mooy fekk lii di weeru koor ñu joxe ko comme ni ko yàlla subhanahu wa taala farataale ci wàllu julli juróomi ñu koy julli ca waxtu ya di ko julli di ko matale comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane. ñu xam ne lii di jullikat moom mooy ñaareelu ponk lislaam, waaye mooy kennu lislaam, bokk na ci farata yi gën a màgg ginnaaw bu ñaari seede yi jàllee muy ashhadu an la ilaha illallah ashhadu muhammad rasulullah muy seede tawxid, muy ponk tawxid bu jàllee julli moo gën a màgg ci ponk lislaam yi. kon li war ci mboolem jullit bu góor ak bu jigéen mooy mu wattu li nga xam ne moom mooy julli, fonk ko di ko joxe ca waxtoom, ànd ci ak toroxlu, ànd ci akuk dal, di ko joxe comme ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. kon yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala taxaw, yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq, defal ñu kàttan, booleen ci ñi nga xam ne ñoom lay nangul seen koor. suñu koor yàlla bu ñu ci am xiif ak mar rek, yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala fay gi nga xamante ne moom la dikk ñi nga xamante ne ñoom ñooy woor te sellal ko. yàlla ñu yàlla subhanahu wa taala fay ñaari mbégte yi nga xamante ne nii diggee na ko, muy mbégte mi nga xam ne moom la ñuy am buñ dogee, beneen mbégte mi yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa taala boole ñu dajeeg suñu borom gis ko, yàlla fay ñu ko fay gi gën a mat. ñu yem fii ci suñu waxtaanu tey di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu mbooleem jëf yu baax. wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.